imaam Ndaw dañ koy wax ne ko muñal yàllaa ngi ñëw ak mbaaxam yàlla moo mën a àtte alaysa llaahu bi ahkamil haakimiin jàpp ay góor yàlla di leen tëj ndax dëgg ndax def say discours say waxtaan ñu jël ko teg seetaan xool na yow sa wax dafa ëpp li muy wax mooy di sensibiliser ndaw ñi di leen xirtal ci diine ñu ne terroriste nga. kullu nafsin dhaa'iqatul mawt wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyaamah faman zuhziha 'anil naari wa udkhila al-jannata faqad faaz wa mal hayatud dunya illa mataa'ul ghuruur. buur yàllaa ko taal te dootul fayati bu yeboo ñu jàpp imaam yëpp tëj dëgg rek la ñuy wax incha allah. islam bi muy commencé daa tumuranke ñu jàpp saxaaba yi di rey ñii ñu jàpp di leen fiiriir comme ni ñuy fiiriiree jën yonent bi di xool jàpp waa kër yaasir lakk ba yonent bi ñaanal leen ñaan gu rëy googu sobran ala yaasir fa inna maw'idakumul janna loolu la ñuy wax suñu imaam Ndaw dañ koy wax ne ko muñal yàllaa ngi ñëw ak mbaaxam yàllaa ngi ñëw ak mbaaxam